seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. أسير مع الأبرار حين أسير وظن العدا أني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وظن العدا أني هناك أسير. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi kon ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di nuyu sëñ Xaadim bu baax di ko siyaare ci taxawaayam bu am solo ak ni muy jàppale sëriñ Muntaxa nga ne ñu ngi ñaan mu yàgg fi lu wér waaye sëñ Xaadim taxawaay bu rafet ci wetam di ko jàppale ci liggéeyam. xëy na sax li tax ñuy def waxtaan wi lu mel noonu ndax mbégte muñ ci am xëy ak berne ak xéewal gu mu am moo tax tey jii ñu war cee def ab ci bu yaatu pour ñëpp gis ko te xam ne liggéey bu lislaam la te liggéey bu rëy la te sëñ bi it wax dëgg yàlla teg na ko fu kawe kon sëñ Xaadim dañ lay jébbal kàddu gi nga indi ci ay leeral ci liggéey bu rëy boobu nga xam ne sumb nga ko di liggéey bu am solo nga xam ne bëgg nga ñu bëri di la ci roy ndax lu am solo lu am njëriñ la ci màggal gi ñu génn ñaan yàlla ñu fekkeloo ay màggal te ñëpp fekk ko taw bisimilah kon sëñ Xaadim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa kay jërëjëf sëñ Xabaan jërëjëf mbokk yu baax yi toog suñu waxtaan sëñ Xaadim sëñ Bàcc ak sëñ Xaadim sama turando di sant bu baax ci liggéey bi ndax liggéey bi la ma la waxoon daaw rek biñ koy door wax naa ko sëñ bi démb keesu boo xamante ne keesu hamburger la taali bi ni xëri rek am ko ci def kees bu mag andil ko sëñ bi jox ma ko waaye ma xool ne booba nit ñëpp reer nañ ba noppi mbir mu ne fa ko yàlla ay sababe ma ne sëñ Mataar ñoom ñi jël leen kees gi ngeen dem jox ko policier yi ndax ñoom yaakaar naa ñoom rek ñoo ko fara soxla ndax ñoom amuñu jotu toog ci lekk yàlla dogal sëñ Mataar ñoom bañ demee jàppoo kees gi topp di ko jox ba mu jeex ba mu dikkee mu wax ma ne de mel na ne yittewoo woon nañ ko lool en tout cas moom de boo ko xoolee day mel daal ñoom ñoo dese ci màggal gi ndax dafa mel ne ñëpp a ngi yëg màggal gi waaye dafa mel ne ñoom moom coono ak xiif ak mar ak sonn rek lañ fiy yëg loolu nag jàpp naa ne muntaale bi yëpp war nañ cee bàyyi xel xam ne ki ñëw Tuubaa gi ci màggal gi muy bisu bernde di bisu mbégte moom takk der bi war na fee mën a yëg loo xamante ne ci xéewal du masa monte feneen ba yëg ko fa ndax loolu jàpp naa ne bokk na ci li muy njukkale sëñ bi loola tax ma daal di bàyyi xel ne di daal nañ ko def ab liggéey wax ko sëñ bi ne ko daal dafa mel ne liñ indi woon démb daal gisaat naa ci xalaat boo xamante ne ku ci am ndigal des na ko mën a doxal ndax mel na ne takk de daal ni ma leen gisee mel na ne ñoom neexitu màggal gi yëguñu ko te dañ ko war a yëg nag ni ko ñëpp yëg leeral ko sëñ bi mu jubu ko lool dama lool daa mel lu denc la waaye lu war na génn bu yàgg la waaw di koy tàmbali yaakaar naa bi mooy ñetteelu at ci ñu di ko def ren ji nag moom mu gën a yaatu gën a am tawfeex ndax mën nañoo wax ne ren ñaari at yi jàll yëpp ci policiers yi ci biir dëkk bi lañ yemoon ren nag yàlla dimbali nañu ba am na équipe bu jógee Dakar boo xam ne bi ma laajee seen kilifa 230 lañ wax ne ñoom la ñu wax ne ñoom ñoo yore ngëbu ba
Bambey bi ma waxee seen kilifa ma ne ko kon danga may yabalal oto jox leen kenn ku ci ne sachet boo xam ne dana am sandwich am boisson am ndox léegi 230 yi wax daañ la jox 250 ki nga xam ne moo jiite commandant escadron bi it mu ngi woon ci cérémonie waaye bi ma ko waxee moom it mu rafetlu ko lool ne kon dana fi jaar jël ko yóbbu mooy commandant compagnie bi moom it yaakaar naa liñ ko jox war naa mat 400 waaw war naa mat 400 sachet bokkut ak nag wër bi nga xam ne yéen ñii wër ngeen ko nga xam ne da ngeen di jóge fii dem ba jumaa ja tourné jël tëli jànnatu bi dikk ba ci rond-point bi ngeen jëlaat dem ba ca yoonu Mbàkke wa dikkaat ba ci jumaa ji loolu nag suñu xabaan li tax ñu di ko fésal nii dañuy bëgg nit ñi dama ko waxee ndaw ñu roy ci ndax waxuma la ay sandwich waaye wallaahi ndox mu sedd rek ku ko doon defar ba mu baax di ko duy ci sa oto di wër di ko jox lu mu gën a bari gën kon lii nag ñu amaat ci tawféex ndax ma demee leeral sëñ bi démb doxin wi xamal ko ne kat mel na ne it nit ñi wuy si nañ ñoo xamante ne mel na ne mu ngi gën di woyof si ndax mbokk mu baax mu ñuy wax sëñ Mouhamadou Diop tubaarkàlla mën naa ne lépp lu ndawal ci fii moo ko sasoo ak ñeneen ñoo xam ne kenn ku ci def nga la nga man waaye nag moom dama mujj moom ndax daa fekk ca démb sa sëñ bi yóbbante mag cant ci moom nag ma ko santal moom itam bi mu defee jëf ji ba àggal bu ma delloo sëñ ma ne ko démb ko dag ma ne woon nang ma ko santal waaye tey jii may dama bëgg a santal ma ko ci salaam yi boobu xanaa ma ko woo téléphone jox ko sëñ mu sant ko yéeme waaye dajale alal googu li muy métti suñu xabaan du ñu lu jafe-jafe yéen a yor liggéey bi yéen li gën a métti yi na ko def nit mën naa am alal te du ko mën a saytoo ni ngeen koy saytoo ndax lii moo jafe maanaam mi ngeen toogee maanaam fi mu toll maanaam fexe ba lépp nëpp luñ guddi nëpp luñ bëccëg muy liggéey bu métti boo xam ne yitte dëgg moo koy def ndax mbuus mu ne nga bëgg caa def la ca war a nekk kenn ko defam taxaw nga bëgg ko faa fekk jox ko loolu du yomb moo tax yéen itam wax dëgg yàlla liggéey bi taxaw ngeen ci taxaw boo xam ne yaakaar naa ne ña def jàmbaar lañ waaye su ngeen liggéeyut woon lañ def du feeñ ñun yéen it jërë ngeen jëf ba sëñ bi itam ci mbaaxam mu jox sax léegi liggéey bi aw tur mu jox ko aw tur démb tuddee ko ay xatul musaadati al ithaamiya li rijaalil hamdi fii màggal boo ko xoolee ci olof mu nekk mbooloo mi jóg ngir leel niti kaaraange yi màggal gi waaw léegi loolu mu tur woo xamante ne moom sëñ bi ci boppam moo ko jox liggéey bi ñu doon liggéey ndax mën nañoo wax ne ñetti at ci ren amaluñ ko woon aw tur waaw doon nañ xalaat nag waaye nag jekete maanaam bàyyi sëñ bi wutal ko aw tur moo gën waaw ndax yaakaar naa ne turam boobu dana barkeel waaw te mbooloo moo yaakaar naa ñu bari dañ ci bëgg a bokk ñu bari dañ ci bëgg a def seen alal ci li ma yaakaar ndax nit ñoom lu baax lañ bëgg lépp lu baax bu jógee ñu gis ko dañ ci dugal seen loxo duñ man moom nag fas nañ koo gën a yéenee jëmmal parce que yéenee gën a dooleel ndax sëñ bi ci boppam nee na gisut benn liggéey bu ko féete kaw ci yoon wi loolu wax na ma ko démb liggéey bii ngeen di liggéey gisuma liggéey bu ko féete kaw loolu nag kon ab soññ la ci ñun ñii fi doon yëngu waaye ab soññ la ci it koo xam ne bëgg nga cee dugg nga dugg ci ndax mu yaatu ba nga xamante ne maanaam waxuma laa di leen jox ay ndékki waaye dañuy egg ci
di leen jox ay añ di leen jox ay reer di leen taxawu ci lépp loolu yàlla mën na ko dañu ñaan suñu borom mu def ko su ko defee rek ni ma ko waxee sànq ndax mbirum sëñ bi moom boo jógee jëm ci rek moo lay gàttandul waaw ndax li tax loolu suñ mën taxaa naan Sëriñ Tuubaa dafa dem ak boromam ba bi mu fi ba am ngërëm loolu ci boromam bi mu fi jógee boromam wutu ko ci jamono yoo Sëriñ Tuubaa boromam moo lay wuyu loolu nag feeñ na ci liggéeyal ko ndax liggéey bii mën naa ne xawoon na ma tiital lool waaye nag dafa mel ne ren la gën a woyof sax ci at yi jàll te gëm naa it ne déwén lay gën a woyof ci ren te déwén it lay gën a yaatu ni ren jii ma ne daaw déwén yaakaar naa ne dana ma ne nu ko raw kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax rek ginnaaw nit moom mënut a toog ak neen faaw mu yëngatu moom boo yëngatu ci lu baax it da nga yëngatu ci leneen kon nag ndokk bi nga xam ne yàlla xiir nañu ci yëngatu ci lu baax ndax yëngatu ci lu baax na loolu waaye nag yëngatu fu ñu ko soxlaa la gën a baax te fii ngeen di yëngu jëm fii wax dëgg yàlla ñi ngeen koy jox yitte woon nañ ko lool ndax ñoom dañuy taxaw mar boole ko xiif sonn lool mar te mënu ñoo dem di defi dara fi ñu taxaw sëñ ñu fay jógee te wax dëgg yàlla nga gis ku taxaw foo xamante ne daanaka day taxaw yaakaar naa si maxtaar mi nag xam na ci dara démb rek am na ñoo xam ne biñ dikkee ci kër Sëñ Tuubaa gi maa nee nañ ko ca 8 heures ba léegi 4 heures du matin ba léegi ñu ngi ci dëkk bi ñu ngi taxaw ci bedd yi waaye te boobu timis la mu jot waaye ñu jox leen ay palaat nit foofu ci kër Sëñ Tuubaa gi ñu xéwlu ci xéwlu goo xam ne da nga xam ne ñii aajo woon nañ ko kon nag loolu ñëpp war nañ ko bàyyi xel xam nga ak ki taxaw di monté it nga indil ko bool du ko mën a jariñoo lenn rek nga man mooy jël mbuus def ca la ca war a nekk lépp jox ko ndax ñaaree taxaw boo leen joxee kenn ku ne mbuus kenn ki dana mën a làqu jël mbuusam jëfandiku bu noppee ñëwaat ki ci des dem def ko su ko defee mën nañu xasaayu ba gën di mën a liggéey te lu ko yëg waaye bu fekkee da nga ne da ngaa jël ay bool yët leen wax yàlla duñ ko ñemee moo tax loolu ñëpp bàyyi ci xel kuy defar ndékki sa biir kër bul xeeb bu doon fukki sandwich yu ànd ak la war a àndal it na nga ko def génn ci mbedd mi jox ko la nga mën a joxe ci police boo mën a defar 100 baax na boo mën a def 50 baax na moom daal mbir la moo xam ne dañ koy woote bëgg ñëpp bàyyi ko xel jàpp ci yaakaar naa bu kenn ku ne xoolee sa buntu kër côté bu ne lu mat 200 mètres 300 mètres ña fa taxaw ñëpp nga jox leen keneen def ko bu yàgg li mu bëgg daan ko am moom daal taxawaay boobu daal lañ ci am fas yéene itam ànd ko yéen rek di ñaan suñu borom it mu nangul nu liggéey bi biir ak biti wax dëgg yàlla Mouhamed Touré itam ñu su ko ñàkk a tudd waaw ndax it ba yëf yi tàmbalee ba léegi am na ci moom it taxawaay bu mat sëkk ba indi koo xam ne sax ren moom itam macha allah muy sëñ Omar mbir nag noonu lay soqi ko nga lu baax moom boo ci nekkee yow mi dem boo amee koo xam ne ku yéene lu baax da ngay jàpp ci loxoom xëcc ko dugal ko ci lu baax loolu nag bu ñu ko defee bu yàggee rek maanaam ñi sàkk lu baax ñoom te lu baax ñor leen ñoom daañu nekk ci mbooloo mi te boobaa mbooloo mi kon liñ ci bëgg daañ ko am ñaan sa borom it nag liñ ci yëngu lépp mu nangul na ko bu nu ko nangulee it mu boole na ko ak jullit yëpp suñu borom it def ci tawfiix joo xam ne liggéey bi ñu nekk barsàq ndax barsàq sax daañ ci yëg njariñ loo xam ne dañu fa fekk donc koy ñaan di ñaan suñu borom fekk la na ko lu bare te di ko gën a man te di ca gën a am tawfiix suñu borom. comme li nga waxee séddale gi ni ñu koy tàmbalee ci jumaa ji mu mel ne day jëm noonu ba kuréel suñu Cheikh waraat ba garage ji ñu ngi si waat ci jumaa ji loolu yan yaatal ngeen teg nga xam ne fas ngeen yéene mu bañ a yem ci diggante boobu am yooyu yan xalaat ngeen ci am ngir mu gën a yaatu
ndax mel na ni takk der dañuy bari ci biir dëkk bi yan xalaat ngeen am pour ñeneen ñi nga xam ne dañuy taxaw feneen ndax xam ne dëkk bi yaatu na léegi yan xalaat ngeen am ngir mu mën a jëm kanam. waaw xalaat yi mooy ni ñu koy defee rek buñ tàmbalee yaakaar naa fañ tàmbalee woon lañ def at ma ci jop ba ci ëpp moo ko ëpp biñ tàmbale waatee daawit yaakaar naa ne lañ def moo ëpp lañ defoon ren it yaakaar naa moo ëpp lañ defoon ndax ren génn nañ dëkk bi ndax ñun waxuma la biir dëkk bi waaye bëgg nañoo dajal dëkk bi waaye bëgg nañu ñi nga xamante ne ñooy dale fii wuti Louga kii yi monte ci àll bi ñëpp ñu leen fekk leen jox ay xéwal ñi jóge fii jaar ci yaa xam autoroute bi la yaa xam localu Ngaabu bi la ndax ñaari yëpp tey jël nañ ko bu ci ne ba weesu Bambey jël nañ local bi ba weesu Bambey jël nañ it autoroute ba weesu Bambey ndax autoroute bi rek ba weesu Bambey 230 kii ma ngi fi woon Bambey fi maanaam fi Jurbel digaloo ak Thiès diggante foofu ak Touba 230 éléments mi ngi fi woon kon nag loolu moo lay xamal ne maanaam liggéey bi tàmbali nañ ko waaye mi ngi dooleeku waaw te it dañuy gën a dem ba am ci ba gën a am ndimbalal maanaam ay oto yu doy ndax oto yi moom bokk na ci lii xaw di gàllankoor waaye nag tiitaange ji daa jëmoon ci ñam yi ak ndox mi waaye mën naa am bu tiitaange ji jëmoon ci oto yi lépp saafaraw te ñam yi yàlla dana ci def tawfiix ndax geneen wet gi la ñuy wax muy ndox mi waaso waa ñam yi moom am na koo xam ne moom nee na mooy jëmmi ndawal gi moom moo ko sasoo jëmmi ndawal gi moom moo ko sasoo te moom moo ko wax it wax dëgg yàlla def na leen lu bari lu bokkut ak ndawal gi ci biir daanaka mën nañu wax ne liggéey bi li ci ëpp rek lépp moom waaw. jërëjëf gisee ñu laaj dañoo gis ci bi magal gi ñu gis ay yaatal yu bari ci ay publication mbokk yoo xam ne dañuy def ay affiche di ci wane ni dañuy war a bàyyi xel takk der yi mel ni kon xalaat bi nit ñi yittewoo woon nañ ko waaw xam nga dañ ko gis bu bëree bëri ñu ko koy yaatal waaw xam nga nit ñi moom lu baax lañ bëgg boo gisee ca départ ba ma ne leen maanaam tàmbale bi buñ tàmbalee rek dana bëri ñu ñu ci fekk kon ca départ ba loolu laa waxoon suñu xabaar dama leen ne dañuy tàmbali waaye buñ tàmbalee dana bëri ñu ñu ci fekk loolu mooy la nga wax bari na lool ñu ciy def ndax sëñ Cheikh rek doon na wax ne am na ku mu gis ci wetu jumaa ji koo xam ne dafa indi ay njax moom itam bi mu ko laajee mu ne ko daal takk der laaj ci jiital ba noppi xam nga loolu bu yàggee rek kon léegi fitna ji daal di wàññeeku waaw ndax bu leen bàyyi xel rek waaw lu leen war a bàyyi xel ndax it ndeysaan ku maanaa compagnie wax na ma ko démb ñëw ñu cherché bagage ba pare ne ah sëñ Xaadim nun de moom dañu lu bàyyi xel xam nga loolu garaaw na nii nga def nii maanaam ni nga bàyyi xel nii da wax dëgg yàlla yow rek la de waaye daa mel ni ñun dañu lu bàyyi xel xam loolu nag maanaam te dara bi ma ko bëggee di ko defee nit ñi bu ñu ko xamee ñoo ma ci raw noonu lañ koy defee maanaam tàmbali la rek waaye bu soobee yàlla daañ dem ba takk der ba ne fa ngay taxaw dañ lay jox ba doo xam noo koy def booy dem sax boo xefee ab saako ngay réew baale incha allah jërëjëf ci liggéey bu am solo ba nga xam ne mi ngi koy taxaw ci màggal gi ni mu ko waxee di ñaan suñu borom kattanal ko ak mboolem ñu ko ci jàppale ñëpp ak ñi am yéene ji ba fi nga koy yéene àggale mu àgg bu koy njortu ñaan yàlla doolu ñu tawfiix te may ñu yàggoo te at yu bari asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu